bis bi nag di anniversaire u màggal gu fi sëñ Moos Mbàkke daan def muy Moos Cheikh Faty Fall defe naa ni ren mooy fanweer ak ñaar moom nag mel na ni ànd na ko ñun fukket ak juróom-benn ba mu duddeeg léegi am na fukket ak juróom-benn bokk boole muy fanweer ak ñaar waaye fukket ak juróom-benn yi mu fi bàyyi sant nañ ci yàlla bu baax ndax réeruñu ndax bi mu fi jógee dafa am lu ñu bàyyil sëñ Moos liñ koy xam-xam ñi bëgg dëkk ci réew mi umpale wuñ ko bi ngeen laata ñëw léegi lañ doon wax fonk gu mu fonk doomu aadama xam gu mu xam àdduna ak teg gu mu teg Sëriñ Tuubaa foo xam ne tegu fa kenn te loolu mooy ak murit am yërmande ci doomu aadama yi moom jullit la gën a fonk am na ilimaan bu nekk fii bu ñu daan def bis bi day wax ni ndawal gi ñu koy jox bu moom yàq bu moom caas far ba dañu ko yóbbu daal nuñ indi mu xool ko balaa nañ tànn pombiteer yu baax ak soble yu baax mooy làmb ci poosam teg ci boo waxee mu ni mooy ilimaan te boobu ñun muritu Ndakaaru xamuñu lu dul sëñ bi rek waaye moom mooñ jàngal fonk ilimaan mooñ jàngal fonk jullit mooñ jàngal sax fonk doomu aadama ku ne fekk na ko fii muy faj sa soxla muy murit bi di tijaan bi di xaadir bi bu ci yéeféer bi bistro bi ne fii ñi di fa naan sàngara dañ daal ñëw di ko siyaare si yàgg nañ ci bu see ñëw sax nga dégg ñu ne bisu maara tey la du ñam daal di ko ciy def maa ngi fàtte am mos nañoo jàng ba bër set am ko faatu ci ñoom ca gannaaw bâche ba bañ ñëwee am ñuy tëkku naa moom daal dafa màndi sëñ Moos ni fu mu dee ñu ne ci gannaaw bâche ba mu ne am na fu la de bâche bii nga xam fi lañ fanaane jàng alxuraan di fi jàng xasida amul fu muy dee fu dul ca bâche ba ñu ne mu ni am na fu la kon kooku tegoon na Sëriñ Tuubaa fu mu tegul kenn bisam nag moo dellu si ñu ngi ñaan yàlla bàyyi fi gaañi waaye ñu ngi nii ñoom Xaadim Gisee Pape Maguette Wade Abdou Samad Diop ñoom Omar Thiam Alaaji Diop ñoom Mamadou Doucouré ak ñeneen fii la ñuy yendu bu bis bi jotee ba ngoon ñu mën a dem ci bâche bi ñoo ko yoroon nag ba ñuy mën daan rendi ay nag di togg di yàq di def lu nekk fàttaliku naa tamit bis mu woo ma ni ma ñaata cin ngeen di togg ma ne ko juróom-ñaari cin añ mu ne ma reer bi ma ne ko juróomi mbana
mu ne ma eggal suuf ma eggal suuf mu ne ma na ngeen am fulla nag sant sëñ Tuubaa ko ko woote ci gox ma ne ko mu ne ma waa gox ba waruñoo ndékki waruñoo taal ndékki waruñoo taal añ waruñoo taal reer yéen ñi yéele ne war a yore lépp bugguloon lu doye di lépp lu mu bëggoon na bari na doy mus naa déggit mu wax ni ñamu murit bala ngay xam ne doy na mu am bool yi buñ ko tegee mu am ndap yoo xam ne kenn sukko ca loolu ci moom laa ko jëkk a dégg kon ñun am na lu baree bari loo xam ne lii buñ ko xamee mbaa ñu mën ko ci murit gi ci moom lañ ko jële ñuy sant baax di ñaan yàlla yokk leeram kenn ku nekk ci ñun nag da nga defe ni yow rek la defal dara man ñëw naa fii ñu ni ma sëñ Moise fan yëpp mi ngi lay jàmbat Mariama Ndiaye mais sëñ bi tudde na ko doom ana pend mi sëñ bi ko wutal borom kër bi muy dem fu ci ne mu doon sa avocat damaa ñëw keroog Mariama Ndiaye ni ma sëñ baa ngi lay seet fu ma jaar ñu ne mi ngi lay seet mu ñëw ci ne daal daam jox ko loxo mu ne ma dewamal dara dama la géntal gént goo xam ni bu ma sañoon daal nga togg ndab lu am ndawal saraxe ko te man keroog bi may ñëw damaa wàcc oto wàccee ma fii mais bi ma koy nuyu sax yoruma juróomi dërëm yi ma ko jox daal ni waaye man fan yii ni ma ñàkkee sëñ bi di ma teg lii ma génn Mariama Ndiaye mii moo ma ni boo teggee ceeb rek ak sa kilo yàpp nga saraxe ma génn wiiri nii fekk fa benn dëcc ba mu ñëwee maa ngi fekk Mass Diagne mu toog mu nuyu ko ni ko sëñ Moise laa jógee mu ne ma mu baax ma ne ko waaw lu xew fii mu ne ma dama am sama benn mbokk ci wàllu deret lébu la moo faatu dañ ko denc pare ñu toog nii di waxtaan ñi wax bay dem ba may jàdd ko Mass Diagne dop ma daal di ma juróom-ñeenti junni yooyu maa demal sama bopp marché keroog peese ceebu Caroline peese ndawal bu bari ba timis laata jot togg nañ sarax soosu la ma jural nag man gis naa ko mooy fa ma doon liggéeyee di LONASE dañoo ma directeur bu tuddoon colonel Omar Ndiaye ñëw ni day wàññi ñoo mu doon wàññi mu mund ci sama tur ba pënd ba wuree ñu bàyyi fa sama tur lañ ma doon fay ñu yokk ko ñetti yoon voilà retraité te moom sëñ Moise moo ma yóbbu LONASE maa ko wax ni ko directeur LONASE nee na ma naa fa ñëw mu ne booy dem ñooy ànd maak moom ak directeur bi rek mu ne ko taalibe la ku baax la dama bëgg nga wutal ko lu mu jàpp directeur bi ne ma loo mën ma ne ko place su directeur ba ci gardien loo ma jox directeur bi ree mu ne ko wax na la dëgg wutal ko LONASE googee fa la retraité ma di ko sant bu baax di ñaan suñu borom yal na yokk ay maqaamaam. fii ma ñëw ñu fekk ñu baare ko am autorisation man lu xew ñu expliqué ma ne loolu na xaw doy waat ma ñëw ma ne ana seen kilifa ñu ma ngeen nii wax dëgg yàlla bi ma ne moom moo fi nekk mooy kilifa gi xaw na wax sama kii kan la mais nee naa ko yaram teeyam nitam ak diineem moom ma wàcc pour ma toll dama koy wax boobu nag laa ko soppal ko sama bopp te yàlla xam na ne bu amul dëgg tamit naa xam ne loolu fi ne fu mu toll ñu ngi déggante maak moom nekkul rek bés ba tax ñuy déggante te dama ko gën a nawee fa muy sori fa la may wooyee saa yi ma ko bëggee woo mu woo ma kon sëñ bi dafa mel ni yow dafa am looy def saa yi ma ko posé portable bi nga woo ma balaa may ko posé dinaa ko wax ma ne Mass sëñ bi maa koy bëgg a woo mu may woo ñetti yoon a ngi nii dafa mel ni saa yi am na ma kii de mu ne ma ne est-ce que gisuma mu ne ma maa nga ca tool ya maa ngi nekkul Sénégal nekkul Dakar de ma nga ca tool ya mu ree man ma bon de déggoo ngeen loolu yàlla koy def bés bi nag du bésam suñu bés la parce que fa mu nekk léppam ma nga fa mot na fa sëkk am na fa léppam waaye bu tegee tànkam fi suñuy waajur tegoon tànkam loolu mu ngi mottali kóllëre nag ku koy mottali yàlla lay jàpp donc bés bi mënul dellu gannaaw day avancé parce que nee naa ko yaa ko créé parce que tey mën na tey sa waajur ko créé waaye moomu ko la preuve en est que dem na bés baa ngi continuer yow yàlla na ko yàgg a taxawee ànd sek ñii taaru ñii toog
de telle sorte que sama diggante ak moom nee naa nekkatul rek bés ñu boole waaye mënoon naa absenté mu nekkal ma fi di ma war a wax mu waxal ma ko moo tax bi mu ñëwee keroog ne ma bés bi de le 15 laa koy def ma ko le 15 de dinañ fekk ñu nekk en pleine campagne waaye campagne de politicien la intéressé mais kay wote moom day xaar ba bés bi mu dem wote ji waaye ñun nag yàlla daf ñu nattu ku nekk Dakar Plateau nattu la du ndamu kilifteef du ndamu garaat nattu bi mooy lan ay problème rek ngay réglé ku réglé problème nag te sa problème sax mënoo ko réglé. asalaamaaleykum téléspectateurs ak téléspectatrices de Yaatal télévision tey jii nag ñu ñëw fi nga xamante ne rek mooy màggal ki nga xamante ne mooy sëñ Mass waajuru sëñ Ahmad tey jii nag ñu nekk fi nga xamante ne mooy waañ bi jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sunu yaay booy nekk fi nga xamante ne mooy si waañ bi sekk li nga xamante ne rek mooy teraanga yi yaay booy noo def. maa ngi ziar maa ngi leen di ziar. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. waaw ñoo ngi ci jàmm bu baax. alhamdulilah tey jii ñu fekk la fi nga xamante ne rek mooy si waañ bi nga bokk ak xale jigéen ñi li nga xamante ne mooy liggéey bi tey sa teewaay fii nan la. sama teewaay fii ci daara ji teewaayu dongo daara la teewaayu Baay Faal bu ñëw kër sëriñam ndax waañ wi nii la fi sëñ Mass Mbàkke nii la ñu fi taaje woon ñu ne ci liggéeyu sëñ maam Cerno borom daaru bi maamam bi mu ñu fi taajee ñu ne fi lépp loo xamante ne xéewal la lépp loo xam ne luy jëmee ab dongo kanam la wan nañu ko ñu ànd ko jëwrinam bii ngeen jóge léegi muy Alaaji Jóob ñu naan ko Omar Jóob di jëwlunu sëñ Mass Mbàkke Faati Faal mu nekk jàmbaar doon ñayu xare ndax lépp loo xamante ne démb rek la toog fii di ko sedde ne lépp loo xam ne mën na ko ci liggéeyu maam Cerno bi sëñ Mass Mbàkke Faati Faal moo ko jàngal te am na nag luñ ci fekkee donte fekkee wuñu lépp waaye am na lu bari luñ ci fekkee bi mu fi jógee bàyyi ñoog doomam ji nga xamante ne moo fi ne muy sëñ Axma noonu la wéyale liggéey bi dara soppeeku wu ci dara soppeeku wu ci sama seex bi ci sama ginnaaw muy soxna Koddu Baar moo doon jëwrin bi xanaa dafa baax rek yaatal ma ne ma jiitul wax waaye moom moo waroon a njëkk a wax. xale yi dañ maa jël jiital ma te seen papa nam ma defoon ñoom noonu lañ ma def ndax tey jii seen papa sëñ Mass da daan bu cant gi commencé ba mu am ay fan daf may woo ba ci néegam man kenn kese ak yuusu mi munuma Koddu samay reer yëpp yaa ko yor jox ma xaalis bu bëri ne ma demal ànd ak yuusu nga toggal ma samay reer ma toggal ko yëpp ba mu baax defar ko yëpp ba mu baax di ko gërëm Mbàkke Balla ay sax yàlla na fa mu tëdd gën fi mu jóge ndax ku baaxoon la ku mën nitam ku mën ay taalibeem kenn du laal ay taalibeem man mi lu ma nit mës a wax mu ne la Koddu man gisuma si kam ndax Koddu saa yu lu am Koddoo nga ca sëñ Muntala bi mu daan ñëw Daaru Musi di fa yendu si maa daan togg añu sëñ Muntala ba mu jeex su ma ko toggee ba mu jeex su may dem su sëñ Muntala dem mu jàpp ma ci loxo yóbbu ma ba ci sëñ Muntala ne ko ñaanal ko. nag 32e édition màggalu Ndakaaru bi ñuy def bi sëñ Mass daan def ren ñu def ko si di ko darajaale sëñ Aydara Mbàkke waaw di bàyyi si sëñ Ahma mi xam ne moom moo yor lépp ñun nag ñoo ñu jënkoon liggéey bi nga xam ne moom moo féetewoo côté Touba ñu jiite daayira Hizbullah Touba di si bay suñu waar di si roy aussi suñu mag ñi ñu si fekkoon di loolu nga xam ne nii nag dañ koo jël bokk ak suñu mbokk taalibe di demee ni kii suñu wet di Mass ak ñeneen ñu bari ngi si ñoom nag ñooy suñuy doole ñun presque mën naa ne dañoo jiite rek waaye liggéey bi di si ëpp ñoom la leen jaajëfal parce que buñ ne lii lañ soxla si daara bi ak lu som bi takku ñu xat seen tànk tubay ne dañ ciy taxaw pour matale ko teg ko suñu loxo ñun tam ñu jël ko teg ko si loxo jëwri ñi nga xam ne moom lañ ko war a def liggéey bi mën a avancer waaw. ginnaaw bi nga xamante ne kilifa bi moo aye maanaam mooy def li nga xamante ne rek mooy xew-xew mooy màggal bi yéen lan mooy si seen pas-pas ak lan mooy si seen liggéey yéen ñi nga xamante ne yéen sekk li nga xamante ne mooy daayira bi. waaw ñun ñu sekk daayira bi boo xoolee presque li gën a kii si liggéey bi yëpp def naa daayira yi la presque parce que lépp lu ci soxla aussi ñoom lañ koy
waaw parce que liggéey bi boo xoolee li si ëpp doole presque daayira yi la parce que suñ nee daayira moom moo yor liggéeyu murit mooy liggéey bi mooy le fond du problème mooy lépp lu ñu am lu ñuy liggéey daayira yi lañ koy sant si côté doole si côté ay koppar ak yëpp de fait que ñun da yor nañ ay benn daayira bu nga xam ne dinañ collecté ay fonds yoo xam ne dañ koy teg fonds yooyu nag heure bu ñu demee ba egg si journée yi mel nii si la ñu mën a jël def li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg si bis bi bu ñu demee ba si biir moment gi am na yeneen système yu ñu mën a jël pour mën a compléter loolu yëpp liggéey bi daal ñu ngi siy gërëm suñu mbokk taalibe yëpp parce que ñu ngi siy def seen doole ñu ngi siy def seen poche lépp waaw taxaw nañ daal si côté bépp ba nga xam ne ñun ñi ko jiitee daal yombalal nañ ñu liggéey bi lool ba sant leen rek la ñu mën quoi vraiment. ba ci des tamit li nga wax ci solo sa cant gi dafa nekk loo xam ne lu am solo la am solo te ñu war koo gën a mën a bàyyi xel ci jamono bi ñu toll nii parce que jamono dafa yàqu te tamit wax nañ ne boo bëggee defar jamono da ngay defar gone yee nekk ca jamono ja loolu mooy tax jamono ja mën a defar comme le Sëñ Saliou Mbacke waxoon ngeen jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ bi defoon ca mag ñàkk doonte sax nag yooyu wuñ ko léegi sabab boobu noonu bokk na ci li taxoon sëñ Mass ñëwoon fii ci Rëbës fii nii Médina di fi taxawal cantuk Serigne Touba gi ñi nga xamee ne ci at mi ci la nekk fanweer bi ak ñaar xam nga kon loolu bañ ko tàmbalee nit judd na fi ba nekk waxambaane kon loolu maanaam liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor ndax mooy tax mu am continuité bu mel noonu loolu nag sabab bi taxoon sëñ Mass tamit sëñ Mass Mbacke taxawal fi cant gi ngir maanaam dimbali taalibe Serigne Touba yi la gàttanu leen wan leen kan mooy Serigne Touba loolu moo nekkoon sababu cant gi ñun tamit ci jamono biñ koy teewal boo fekk na ñun fekkee na ñëw nañ jamono sax bëriwut wala ay tuut tànk lañ ñu ko daal dégg ci jamono bi ñu nekkee Daaru Muxti dem ba yàlla defal ñu man cee ñëw ñu koy teewee te buñ koy teewee tamit bu ñëwee dañ fay gis mbokk yëpp ñu teew fi du caagi ne ay taalibe kese fi teew parce que ñëpp ay mbokk yëpp taw parce que suñ Maamoor mii nekk ci sama wet surtout Maamoor Jaara la suñ Baara Xuróoja mooy maamam suñ Xaadim moom suñ Baara Xuróoja mooy way juram suñ Cheikh Baara mee tamit noonu suñ Cheikh Mbàkke bi sama wet tamit noonu kon tamit nga xam ne maanaam def gi ñu koy def ñoom fi ko suñ Mass bàyyi woon ñu fi bàyyi woon di ay njabootam am nañ ak yaatal gu jam ci ginnaaw parce que loolu moo sabab ñëpp di ñëw ci ñëpp ndax suñ Mass moo na ko bàyyi fenn ñu ne suñ Mass jóge na fi cant gi da gën a dell ginnaaw mais ku fi ñëwoon ci at yi ci ginnaaw ak at mii nii nga xam ne am na fu mu nekkoon mais am na fu mu continué. dañ ciy taalibe bokk si kër gi moo tax ñu teew fi suba ba tey nekk si liggéey bi loolu moo ko waral waaw loolu moo waral ñu teew fii. dëgg la loolu moo waral ngeen teew fii pour jàppale ki nga xamante ne rek mooy kilifa gu tedd gi si li nga xamante ne mooy bësam bu rëy bi macha allah sëñ Xaadim bëggoon nañu xam yow fan nga jóge exactement pour ñëw teewee ci bés bi. waaw bés bi day bés boo xamante ni bis bu mag la ndax bu ne 32e édition loolu du bis bu ndaw ñun ñu ngi jóge ba Pikine suba ba tey ñëw fii nekk si bis bi ndax bis bi moom du bis bu ndaw bis sëñ Axma sëñ Mass moo ko daan def ba léegi sëñ Axma di ko def loolu moo waral ñu teew fi waaw loolu moo waral ñu teew fi. est-ce que mën nañoo xam kan mooy sëñ Mass. sëñ Mass de surtout borom daaru la di doom si sëñ Cheikh Fati Fall waaw moom dëkkoon daaru mu si borom fi du rëy wi nekkoon jàmbaar loolu si yoonu murit waaw. kan mooy sëñ Fati Fall. Cheikh Fati Fall doomu borom daaru la. doomu borom daaru waaw doomu borom daaru. المصطفى في قيل
ci baas bi yëpp ñu leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang ñu xalifa borom Daarul Muxti ñu ngi koy nuyu Mbacke Balla di la ziar di ziar sëriñ Aydara Mbacke nga xam ni sunu waajur la di suñu lépp di ko ñaanal di ko ziar Mbacke te di la dalal te xam ni fii sa ay doom rek a fi nekk Mbacke ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay ziar mbooleem ñi nga àndal moom mi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba moom la dara jaare bis bi tey ñu ngi koy ziar bu baax Mbacke Balla di la jox sa wàccuwaay te xam ni fii sa ay doom rek ñoo fi nekk ak sa ay taalibe ñoom rek ñoo fi nekk ñu ngi lay ziar bu baax di ziar ñi nga àndal ñëpp di ziar sëñ Abbas moom sëriñ Bassirou Anta Niang xalifa borom daaru ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar sëriñ Bassirou Mbacke mii ànd ak sëriñ Aydara doomu sëriñ Saliou ak sëriñ Fallou ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar ñëpp di ziar sëriñ Ahmadou Mbacke mi nga xam ni mooy sunu kilifa di mag si ñun di suñu kilifa mate ñu lépp muy sëriñ Ahmadou Mbacke Mourtada mu sëriñ Cheikh Faty Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom mi nga xam ni mooy sunu kilifa ànd ak ñun bis bii lépp tey jii ba fi sëñ Maxa jógee ba léegi fu bis bu toll rek mi ngi koy ànd ak ñun démb rek a ci mujj ngont moo xam ne da koo jagleel sëriñ Maxa muy jàng journée xasida la ak alxuraan kon ñu ngi koy sant bu baax defal ñu taw féex yokkal ñu ci bis bi loo xam ni taw féexale si ñun Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax tey jéggalu bu baax a baax Mbacke Balla di sant di nuyu sous-préfet Mass Bousso di ko nuyu di ko ziar di xaritu sëñ bi di wëllëreem ànd ak ñun bis bi am ci ak jàppandal ak taxaw bu baax a baax mu teewaaleel fii sous-préfet Djibi Diallo ñëw na fi ci suba moom ñu ngi koy sant di ko dalal bu baax a baax di nuyu sëriñ Modou Habib Gaye di ko nuyu di ko ziar di nuyaale mbokki Daaru Gaye yëpp ñi nga xam ni ñoom it ñoo sëñ Mawas ñoo bokkul. ren dama waroon a fekk ma génn yàlla dogal biñ may wax bis bi fekk booba dogu woon naa ci génn moo taxoon ma ne woon Cheikh Ahmadou nañ ko wootee am ngont moo xam ne dañ ci jàng alquran ak xasida def ko addiyee Sëriñ Muaz wootee ko teew bi nga xam ne moom laa ci daa teew waaye yàlla dogal yoon woowee mujjul sotti mujj nu dem loolu moo taxoon ñu ne nañ tànn sëñ Modou Habib mi mu def waxtaan kon dama ko doon ubbil rek bis bi bisub sant Serigne Touba la Serigne Touba ku jara sant la rawatina nun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ndax li mënu defal mënaluñ ko suñ bopp gis nañ ci alquranul karim sunu borom wax ne boo ma sante ba nopp na nga sant say wayjur aniskur lii wali walidayk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man lam yashkuri naasa lam yashkurillah ku dul sant mbindeef yi yàlla jaarale xéewal yi doo mën a sant suñu borom ñun na xéewal gi gën a rëy te mooy gëm yàlla ak nekk ci diine ju leer ju wér muy diine lislaam ji ci xéewal googu ci Sëriñ Tuubaa la jaaree mooy ki nu jàngal diine mooy ki nu nàmputal ci diine mooy ki nu bàyyi ci diine ji itam ni ma ko waxoon démb rek nun Sëriñ Tuuba mënuñu ko sori ci genn wet mënuñu ko génn mënuñu teqali kook moom rawatina moom ci boppam sax wax na ne ñi aju ci moom bu dul ko nag aju gi ñu aju ci moom faw sawara lañ jëm lawlaa taalluquhum biya
la daxalu naara walaw muddatan qabla duxulihimul janna. kon nun Sëñ Tuubaa dañ koo mënta ñàkk. loolu bu ma koy wax jamono ji gis nañ ay jëmm yoo xam ne seen yitte mooy daawanu nun ngir jëmenu ci lislaam joo xam ne bukkut ak ji nu xamoon waaye nun lislaam yi Sëñ Tuubaa ji mooy ji nu mën a téye ci diine ji ci boppam mooy ji nu ci bàyyi. kon diine ju leer jooju nga xam ne Sëñ Tuubaa ko jàngalewaat yeesalaat ko la ca Rasulullah bàyyi woon lépp na mu ko jàngalee woon ca Madinal Munawwara ginnaawam ku ne xam na ne am na yu dugg am yu génn la ca génnoon lépp mu dugalaat ko la ca duggoon te bokk ci yëpp mu génnewaat ko la ca bokkoon lépp mu dugalaat ko diine ju leer jooji ki nu ci nàmpatal jàngal na ko mooy Cheikh Ahmadou Bamba ko kon loolu rek jar nañ ñu koy sant rawatina nag muy sunu sëriñ bi nga xam ne buntu la ci buntub suñu borom la tabaraka wa taala boo xam ni bunt yëpp dafa daje ci moom ndax dafa yore tariqa jaamia li mu wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau tariqa yëpp ak naanuwaay yëpp dafay socc moom kooki ànd gin ànd ak moom maanaam centralu courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant su la yàlla mayee nga mën a jokk ca moom loolu yi tawféex la ju mat a sant yàlla te Sëñ Tuubaa mooy central bi jox ñëpp wa biitu raqi xisbaka alxufaada wa biitu raqi alulama ak ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba kulli wa raqa bi ma lii qaada aqtaaba maanaam ñëpp moo leen di tëbb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàllay wàcce mboolem léppi leeru suñu borom gi muy baaxe jaam ñi ci rasulullahi lay wàcc ruuxam gu sell ga waaye ruuxuk rasulullahi Sëñ Tuubaa lay jox mu jox ñëpp moo tax ñëpp ko xam ku xam dara ci yàlla rek xam nga ko moom waaw baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaaliqil baraaya aaya Sëñ Tuubaa moom yi nag nu am tawféexi jokk ci moom te jaariwun ci yeneen i jaaruwaay yu gudd loolu tawféex la lu mat a sant yàlla la lu mat a sant Sëriñ Tuubaa itam mi nu yàlla booleel ci loolu la kon li tax nuy sant loolu rekk la moo taxoon Sëriñ Maas di sant buñ ca dollee nag xéewal yi nga xam ne nun dañ koo am nun ñi yàlla baaxe nu bokk ci moom bokk ci askan wi di wuyu aw santam bokk ci njabootam loolu it yeneen i xéewal la yoo xam ni daa mat a sant yooyu rek moom lañ dajale muy ak cant ñu ñaan yàlla saxal nu ci te dara bañ noo gàllankoor ci dox bi ba keroog nuy àgg ak jàmm yal na yàlla boole sàmm te jofal nu te may nu jaamu te nangul nu ko ci daraje Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndax soo xoolee Sénégal ni mu tëddee mooy ndaw yi ñoo si ëpp solo sa maam Cerno Birahim Ndamal Daaro jàng naa si taarix ñu wax ñu ba kay ku tedd ki di yónnee Ndar muy dem yaakaar naa 1862 la gane àdduna 63 1895 ak 62 daanaka 23 ans rek la am wala 22 ans doon tout tànk la woon si saahir mu taxaw taxawaay boo xam ne bii jéggi na dayo waajuram tamit soxna Issa Diop jàng nañ si taarix na bokk na si soxna yi nga xam ne ñoo gën a njëkk a gëm ko tedd gi te dégg naa sëñ Moussa Sall mu wax na bokk na si ñi nga xam ne kenn gën a ko woon a gëm ku tedd gi jàng nañu it si taarix Maam Mor Anta Sall wax na ba maam Cerno Birahim seen maam gane àdduna booba ku tedd ki si saahir mi ngi amoon lu toll ak fukki at waaye da ko ndokkeel ko si feeñ ak maam Cerno Birahim xamal na ko mooy sa loxo ndeyjoor sa projet bu mag bii nga xam ne moom nga naal moo la si jàppale ba yàlla àttee tamit sunu borom dogal lu ko soob si maam Mor Anta Sall sëñ Moussa Ka wax na keroog miraas ma ku tedd gi waxoon na maam Cerno mooy sama wàll bu amee rek sama xol sedd na donc muy wane ne liggéey bi nga xam ne yéen naam war na ñëpp waaye ku bokk ku ñuy tudd di la askanaloo maam Cerno Birahim loolee lu la war la te yaa ngi si dox sa kéemtalaay kattan
ñi ngi lay jottale suñuy niiw ak suñu ziar ak sunu ndokkeel suñuy kilifa yi nga xam ne moom moo nekk ci administration bi ka sa jiite muy le sous-préfet de Dakar Plateau muy Djibi Diallo tey xatoon na lool waaye dañu bàyyi bureau moom sol tane ñëw fekk si la na ma toogal ma dem siyaare sëñ Ahmadou Mbacké bu guddee nga dem mottali bis ba sëñ Mbacké Fall tamit parfait Mbacké Fall tamit ku bokk Daara Muxti xam nga ko maa ngi ñoom ñoo dëkk dañu nekk ci jamono yoo xam ne dañuy waaj élection yi mu xat lool ñu waroon fi ànd waaye mu jëm ma xaw a sonn ma ne soo demee nga nag ma jottali ziar sama ziar côté sëñ Ahmadou Mbacké wan ko nag maa ngi ànd ak moom si biir ñi ngi sàkku ñaan si moom bu baax a baax bale sa dañu dëg ma loo xam ne lii xel yëpp a ngi si jëm muy élection yi ñu dëgmal ñu amoon ñaan yi nga xam ne ba Sénégal yëngoo jamono si gannaaw defoon nga ko yow sa wàllu bopp si lu ma xam sunu borom defal la si ndam loolee ñu ngi koy dagaanaat waa njabootu Serigne Touba gi yëpp muy defal ñu lii ñu dëgmal ñu tàmbal ko bismillaahi rahmaani rahiim jeexal ko ak si alhamdulillahi rabbil alamin te ñu xam ne almulki moom fii yadillah la nekk sa teg mooy yuuti liman yasha loo ko ñu ngi koy sàkk si ñoom baax su ma ñëwee fii tamit dafa am sama buntu si yoon wi muy Cheikh Mouhamadou Mourtada al Mujahid al Akbar te soxna Bintu kenn ku ne xam ne diggante ma ak Cheikh Mourtada maa ngi nuyu sëñ Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy leeral di ko ñaanal yàlla guddal fanam di wax bég nañ si jataay bi sant nañ bu baax si jataay bi di la seeral suñu xol bu sedd di wax na maanaam sëñ Aïdara ñu ngi lay ndokkale bi nga xam ne moo leen mooy parrain bis bi sëñ Ahmadou dañu di mu wax say mbir boobu ba léegi ba lam naaloon moom mooy nga dal ak man ba nga fi ñëwee tamit gis nañ yi nga xam ne mooy engouement yi fi am maa ngi wax sëñ Ahmadou Mbacké nii ba may jógee préfecture bay naa fa lu toll ak 17 éléments waaye jot lu woon na nii lay demee ndax fan yi ak xat-xat yi ba incha allah jamono yi ñëw si yeneen jafe danañ jël suñu disposition yu mat sëkk ba dispositif sécuritaire yi nga xam ne moom moo si war si bis bi ñu taxawee ko ba mat sëkk sëñ Mouaz nag naam ñun jamono teg moom waaye dañuy wax suuf mën na nëbb jëmm waaye du nëbb jëfi sëñ Mouaz fekk nañu fii taxawaayu sëñ Mouaz fekk nañu fii jàng nañ si taarix na sëñ Mouaz maanaam soldaar la woon rek si ku nar a laal yoon wi rek da nga ko gis loolee boo taxawee ñun suñu xol de si sedd bu baax kon am ngeen li ñuy wax yan bu am solo boo xam ne yoonu murid yëpp ñu ngi xaal naam si ñëpp waaye yéen waa kër maam Thierno Birahim rawatina sëñ Mouaz taxawaayam fii si Dakar Plateau loolee lu am solo la. yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasulih isa daakum lima yuxyikum bu ñu leen woowee ngir yàlla ci lu leen di dundal na ngeen wuy ji ngir seen xol dund foofu ngir ngeen am ak defaru beneen bi ci des waufu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula sàmm kóllëre ndax des na ko laaj bu ëllëgee kóllëre gi di lu dox ci diggante mbokk mu baax muy wooye doom ci nun moom lay wooye boppam ci nun loolu mooy li yàlla def waaye mu doon am nawle di nit ku baax di nit koo xam ni sunu woowee dañuy sawar ci wuy jikko ngir jikkoom yi mu lamboo te loola dañoo xam ne laa garo fi dalika an yahtama xafida cheikh ibrahim bil makarimil axlaaq du nekk miracle sax ñu ne kii kat sëtub cheikh ibrahim la mu jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqim du nekk miracle li doon jommale kay ak a waare mooy mu jaaroon safaanub loola wala iyaasu billah yàlla def way juram bàyyi koo fi jox ko wiraasa wi mu téye ko ci anam gu rafet ànd kook mboole seen ñi mu bokkal baay ak doomi baayam yi fi teew yépp ak ñi mu bokkal kër seen Cheikh Fati Fall ak bàjjanam yeeg way juram yeeg ñépp rek ak rafetalam moo ko may loolu moo tax jataay bi demee nii la waykatu arab ba wax ne ahsin ila nnaasi tastaabad qulubuhum fa taalama staabada al insaanu ihsaanu boo rafetalee jëm ci nit ñi danañ rafetal delloo la ko bu mujj sax mel ne danga leen a jënd ca marché ba ñu doon say jàmm kon nag sëriñ bi lii nga am sa jikkoy bopp moo la ko may waaye ànd goo ànd ak say bokk
def wenn say moo la ko may ndax wa'tasimu bi hablillahi jami'an bu fekkoon ne day doy sun borom mën na ko yemale foofu bu doon day doy tamit mënoon na ne wala tafarraqu waaye da ngay gis dafay digle waxda dafay digle i'tisaam tax mu ne wa'tasimu waaye daan ne wala tafarraqu kon loolu da ngay gis ni ànd soxale yàlla waaye taqali ko ni mu doone lu mu sobental loo xam ne bëgg ko kon réussite bii nga ci am muy najaax malmuus yaa ngi ko ànd ak say bokk muy sarak yi nga àndal bokk ak ñoom lépp ak bokk yi ñëpp ñëw jàpp ci moo tax mu mel nii te sa jikko moo la ko may maa ngi koy wax bokk yi may àndal may wax ne moom mënees naa wax ne tout tànk la waaye yi ñi nawee nit ku baax yëpp daa daje ci moom muy ay waxam bariwut te ku joxe cër la te alfaqidu shay'in la yu'ti nit li mu ñàkk du ko joxe kon lii mu joxe mooy li mu am te mooy jox ñëpp respect jox ñëpp cër ba noppi fa mu war a teg tànkam mu teg fa tànkam dégg naa sax mu seedeel ma ci télé bi ne Serigne Aïdara dama ko déggul mu wax dara loo xam ni yoon wi da ciy kersawu moo tax ñu tuddee ko bis bi loolu man defuma ko lu may bàkkoo ak a ndamoo waaye ab soññe laa ko def kon nag maa ngi lay sant di sant sa bokk yi nga bokkal Cheikh Ibrahima Fati ñi nga bokkal Cheikhul Khadim yëpp ak bokki lislaam yi la wuy si ak bokki dëkkandoo yi ak bokki jullit yëpp di nuyu préfet mi nga xam ni moom it du préfet waaye oustaz la ndax maa ngi dégg discours am soo ko déggee rek di nga xam ni wax dëgg yàlla ñu mel ne ñoom ñoo war di yor kàddu ñu mel ne ñoom tamit lañ ñu war di defal ci suñuy dëkk ak suñuy gox ndax it ñoom ay porteurs de voix lañu fu ñu dem dañ fay yóbbu kàddu bu boobaa du dañu wuutu président de la république rek waaye dañu wuutu sëriñ bi di wuutu imam yi di nuyu xam naa kàddu yi nag du gudd ndax guddi na jotaay bi itam yàgg na yaakaar naa bu fekkee ne lu ëpp ci kàddu yi tey ci suba yaakaar naa am na ci site yu ñu ko jàllale lu mel ne Sunugal 24 ku ko soxla boo demee di nga ko fa fekk moo tax dañuy tënk ci jotaay bi rek di jiital nag ci kàddu yi nuyu kilifa yi ne ci base bi di ci jiital sunu kilifa gi toog ci sunu wet muy Serigne Aïdara Mbacke moom Serigne Dame Faté moom maam Thierno Birahim ñu jël bis bi tey jagleel ko ko dara jaale ko ko ngir jubluwaay bi lenn kese la woon mooy ñi ñu jiitu wax nañ ko sëriñ bi mosul jël bis bi di ko jox kenn waaye xëy na dañu toog xam ne kat ak mbokk des koy dox des koy wax te xëy na sama classe gi seenu dem bariwul te li ñu gën a boole suñuy mbokk bokk na ci yu mel ni boole ci itam mu am ay nit yoo xam ne ay jàmbaar lañ ci liggéey bi ñu nekk di ko liggéeyal sëriñ bi moom mu bokk ci ñooñu ñu xam ko ci bu baax a baax nag xam taxawaayam akum njàmbaarteem gis itam mën a sonn gi mën a sonn ci doomu aadama ak ku mën a doon ngir jariñ la ngir nga jariñ ñu ne nag ku mel noonu wax dëgg yàlla jaadu na bis yu mel nii ñu jël ko jagleel leen ko ngir doomu aadama yi ñu xamal leen seenub liggéey ñu xamal leen ñoom ñooy ñan pour ñu mën a roy ci ñoom ndax Sëñ Aïdara suñu royukaay la wax dëgg yàlla biñ ko waxee itam mu kontaan ci lool ànd ci ak ñun xamal ma sax ne ma ci jamono yi ñu toll daanaka bis yu mel noonu li ma ci dem sax bariwul ndax liggéey yu bari yu ma sumb bi ci mujj mooy bi ko Serigne Bassirou Anta Niang doon liggéeyloo foofu ca Daarul Muxti mu doon ci jàmbaar lool ñëpp teg ci seen bët itam waaye dinaa ko def ngir xam yow sa jëmm ji ak saw doxin kon nag jaadu na ma sant ko ci kanamu mbokk yëpp xamal leen ne itam nag bis bii moom moo ko taaral li ci war yëpp doppi ca njëlbeen ga la ci ànd ak ñun di ci
wax ak ñun di ci jëf ak ñun ba tey bis bi mel ni mu mel. loolu sëñ bi jaadu na bu ñu fi toogee ñu santal ko ci kanamu mbokk yëpp ñu xam ko ñu sant ko ci kanamu sëriñ Ahmadou ak ñoom soxna Maam Faati ba ñu xam ne wax dëgg yàlla li taxoon ñu jël ko jëmmale ko rëccuwuñ ko ndax taxawee na ko ba mat sëkk. kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ci barkeeb sëriñ Touba yàlla dooli la fanu gudd may la wér gu yaram itam yàggal sa taxawaay lool ak ñi nga àndal di sant mbooleem sa njaboot gi nag sa rakk yi sa mbokku taalibe yi wax dëgg yàlla ñoom ñu baax la ñoo xam ne dañu neex a àndal lool ndax seenu woyof ak seenu ñëw rek jàpp ñu sa jëmm ji wax dëgg yàlla ñu ngi la koy séddal sant nag mënul weesu sant waaye daal sant nañu la na ma la ko waxee woon ke rek laa koy waxaat jàppoon nañ la mais danañ la gën a jàpp sa jumtukaay lañ itam heure boo ñu soxlaa rek yaakaar naa ne ni ngay soxlaa seen xale yi wala nga soxla ko seen daam sa doom liggéey loo ko boo ñu soxlaa rek bul ci insister wax ñu ko loo ci bëgg dinañ ko def incha allah rabbi loolu moom jox nañ la ko ci suñu jëmm ji ñu ngi koy seddal ñëpp di sant itam sunu bàjjen yi fi nekk soxna Maam Faati ak soxna Bindu ñu ngi leen di ñaanal yàlla fan wu gudd bu wér da yàlla toogaay bi yàgg na jotaay bi jóge ba Touba ñëw waaye ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd bu wér barkeb Serigne Touba di nuyu Serigne Ahmadou Moutalla mi nga xam ne sunu kilifa moom it saa su ne mu ànd ak ñun gunge ñu dooleel ñu ba jotaay bi man ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd bu wér di ko ñaanal Serigne Moise mi toog sunu wet di sous-préfet sëñ Jibi Diallo di sous-préfet Dakar Plateau yabal ko fi sëñ Jibi nag moom wax naa ko ci bëccëg bi mu fi ñëwee dama ko ameel cant goo xam ne jaadu na ma séddale ko mbokku taalibe yëpp képp koo xam ne itam sama jëmm ji sopp nga ko wala nga fonk ma dama lay ñaan nga fonkal ma ko ndax yu baree bari cër bi mu ñu jox ak wàccuwaay bi mu ñu jox yombul wax dëgg yàlla ci jamono bi fii bu ñu koy autorisé bu ñu demee sëñ Maas xam na ci dara daf naan ko autorisé ko bul sax def amul enquête police amul dara bi mu fi ñëwee ci bëccëg loolu ma xamal ndax ne ma période élection lañ toll politiciens yi ku nekk ak may woo naa ma Malick si bi ñu baare Malick si bi baare man leen maa ko baare te maa joxe ndigal ñu baare ko risque boobu ak engagement boobu ku ko mën a jël ngir sunu jëm kooku jaadu na ñu sant ko ci mbooloo mépp di ñaan ñu ñaanal ñu ko fànnu gudd ak ku wér ak ku yokkute di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ay kilifa lañ jaar fii ci suba ba léegi dooleel ñu ndax damay wax ne bu ñu woote woon gis ñëpp te gisuñu njabootu sëriñ bi gisuñu itam mbokki Daarul Muxti dañuy jàpp ne li ñu wootee des na kon mbokki Daarul Muxti yëpp xam naa duñ ci jaaraat maam Thierno lim na ko sant nañ leen ñoom ñëpp njabootu sëriñ Moise gën a góor jigéen soxna May Aydara mi ci kaw May Ousmane soxna Ummi soxna Asmaaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci taxawaay di sant itam mbooleem taalibe yi daayira yi nga xam ne tey ñoo ànd ak ñun gunge ñu ci bis bii ba mu mel ni mu mel muy daayira Rifaaxi Maam Thierno daayira Maam Thierno bi nga xam ne jëwriñ Alhaaji Diop moo ne ci bopp bi àndoon ko mbooleem mbokku magu taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nañ fi ci bëccëg yendu fi ak ñun ak mbooleem taalibe yi nekk ci gox bi dëkkandoo yi ñëpp sant nañu leen gërëm nañ leen te yi jéggalu bu baax ci coono bi itam te sant mboolem daayira yi jóge Pikine ak Yëmbal ak Touba ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla fay leen yaakaar naa ni mboolem itam kilifa yi nga xam ne kilifa yi àdduna lañ yàlla dogal ñu jaar fi tudd nañ leen xëy na du ñu tuddaat ku mel ne Diop si yàgg na taxaw depuis Serigne Moise ne fi ak bi mu fi jógee dafa gën a yokk li muy def moom dañu koy ñaanal di ko bàyyi Serigne bi ku mel ne Pape Diouf ni ko sëñ Alaaji waxee ñëw na fi ku mel ne Pape Diop aussi yónnee na fi délégation amoon yéene teew fi itam nag xëy na yàlla moo ko dogalul